ku si nekk turam ak santam moom Balla Gaye 2 daal dinay génn nag di wax si combat bi doxoon si diggante Modou Lo ak kii di Ama Baldé moom Balla Gaye numéro 2 muy wax que ne nag li nga xam ne moo tax Ama Baldé daanu mboot bi nga xam ne mboot na ko moo di Modou Lo dafa jaarul yoon ndax bi mu koy moot jàppul dara moo tax ba jël bi daal di demee ni mu demee moom sax mu ngay wax que ne nag mën nga mboot nit te doo ko jàpp mën nga téye si loxo mboot ko waaye nag ni combat bi demee moo tax Modou Lo Ama Baldé mënoon doo mboot te maanaam téew ko ba mu dëgër moom Balla Gaye 2 sax daal dinay àddu tamit si wàllu mystique bi nga xam ne kii di Modou Lo wax nañ que ne nag indiwulu dara ñëpp gisandoo ko moom Balla Gaye 2 muy wax que ne moom musulu jàpp mbër si mystique te musula sentir aussi tamit di bëre ñu daal di koy jàpp si mystique moom Balla Gaye numéro 2 kàddu yu ni mel la wax muy encouragé kii nga xam ne nag moo di Ama Baldé mu gën a entraîné waat rek ñëw jàppaat nekkaat si ndax ki ko daan champion la te mën na daan ku nekk moom Balla Gaye 2 tax ba tey tamit muy wax si combat bi dox si digganteem ak Eumeu Sène ñu bëri di wax que ne combat bi du am dina am moom nag ma ngay dëggal kàddu yi nga xam ne kii di Aziz Ndiaye wax na ko muy wax que ne combat bi ba nii daal mën nañ ne daal taxawul ndax kii di Aziz Ndiaye wax que ne nag jotuñu benn avance te si ñëwul dara moom kii di Balla Gaye 2 dëggal na lu ni mel di wax que ne nag Aziz moom lu mu wax rek moom la wax bu ne waaw bu dee déet ndax mooy manager am te combat boo xam ne bëri na ko moom Aziz moo ko signé depuis nga xam ne nag si la papaam daal di wàññeeku.